yépp a baax première jikko bi gënal yàlla jullit jikko ko mooy taqwallah ñaareel ba moo di as-sidqu ñetteel ba moo di al adalat ñeenteel ba moo di al waraaw juróomeel ba moo di al juud juróomi jikko yi moo gënal yàlla ci jikko jigéen ñi xam ngeen lu loolu première jikko bi mooy ragal yàlla te yàlla tax ragal yàlla te yàlla tax nga ragal ñaareelu jikko bi balla ya rasulallahi mu ne mooy dëggu ñetteelu jikko bi balla ya rasulallahi mu ne mooy maandu ñeenteel bi balla mu ne sàmm juróomeel bi balla mu ne tabe juróomi jikko yi moom mu ne waaye yàlla nee na juróom yi lim koy bëgg mbay si la maa ngi lay nuyu bu ci nekk am na ku ko yàlla gën a soxla ci moom mu ne ragal yàlla li ko yàllay soxla xam nga ci kum ko gën a bëgg ñu ne ko déedéet mu ne ndaw lu àdduna soxla jërëjëf ñang baal yàlla nee na ah moo ana ña ca des moo gën yore sama xel dem fu sori ah xaaral ma noppi sax ma ana ndaw sa silla ak Fatma da noppi wallaay yéen xam ngeen ma xam balaa ma leen a nettalil waaye yéen it bu leen ma nettali na ku ne noppi jërëjëf ñii ñoo ma xam sëñ bi ñii ñoo ma xam ca waañu jekk yée ñoo bokk boobu métti na booba daan naa fanaan ak soxna Lalla ci waañu ba bët set jamonoy gàmm booba sëñ Mansour ak tey du benn ñu dem ban mu ne taqwallahi yàlla da koo soxla waaye li muy bëgg-bëgg ku ko ragal ci ndaw la ko gën a soxla lu tax mu ne bi la àdduna soxlaa ñëpp i xoolal rek c'est pas vrai sa doom danaa ko ne bu mu la wax yaay magoo ko ma dem yàlla nee na li may bëgg-bëgg ku ko ragal maa ngi ko gën a soxla ci ndaw waaye toog ba sa digg bañ kenn soxlaatul la ngay xëccoo caabi jàkk di noot di xuural mooy gaa yaa ngi nii suñu équipe ba dañoo amoon benn équipe kër sëriñ waaw ma dem bu leen yàq sama gàmm yéen bu leen ma saraxal jéggal naa la ñaareel ba balla mu ne dëggu sëriñ Lamine borom téere ba nee na yàlla daa bëgg ku dëggu ci jullit yépp waaye mu ngi ko gën a soxla ci mag danay toll ci âge boo xam ne lu mu wax nit ñi gëm bu ko yàlla bindee naa fekk dëkk bu mu dugg bu ko tasul moom la ne borom téere ba mu ne sunu borom yàlla dafa bëgg ku jub te maandu mu ne waaye ne lim koy bëgg-bëgg mu ngi ko gën a soxla ci borom xam-xam bu ñuy dégg boo xam ne boo waxee ñu ne est-ce que nga wuy te saay-saay boo moytuwul foo nekk yàqu jërëjëf yaay booy siyaar liir naa ci benn téere mu ne yàlla maye na ñeent jërëjëf yàlla na ko yàlla na jërëjëf yàlla maye na ñeent waaye sëriñ la sëñ Moustapha mu ne ñeent yooyu yëpp bu ci nekk daa am lu ko yàq mu ne xam-xam baax na waaye am na sikk am na lu ko yàq mu ne wërsëg baax na waaye am na lu ko yàq mu ne bari soppe baax na waaye am na lu ko yàq mu ne am daraja baax na waaye am na lu ko yàq ñu ne ko luy loolu mu ne xam-xam li muy baax baax xam nga lu ko yàq ñu ne déedéet mu ne jubadi loo bari xam-xam te gën a wuyu ci dëkk bi foo waxee ñu ne xanaa du diw borom xam-xam boo xam ne bu ne raal la ñu ne eskay xale bu jigéen bu ko romb mu ne ko sama jarbaat sa ñaw bi rafet na mu ne oustaz tuddee naa la ko mu ne dinaa ko ngénte oustaz wuyu la te bari na ci xalaasu Alioune Diagne ngeen bu ñu waxee nga ne eskay bu ñu wéetee toj dëkk bi mu ne yàlla nee na daraja baax na waaye am na lu ko yàq ñu ne lan moo yàq daraja mu ne yàlla may la daraja joo xam ne ku la gis naw ku la gis fonk la nga wut geneen rëy doole ci yow junni nit di dugg ci tànt bi kenn du leen xàmme junni nit di génn kenn du leen xàmme yow mbooloo moo dugg ñu xàmmee la fooy jëm nit ci topp la nga del naan may leen la man la may ma toog man mii la yàq nga ko dox piir nga mu ne alal baax na waaye am na lu ko yàq ñu ne lu ko yàq mu ne bari alal doo dimbale te doo dimbale say bokk tey tiitaru ci seen kaw ku la bañ moo tey yaawutal sa bopp noonu nit bu la yàlla ganee may la wërsëg boo bëggee ñëpp sopp la nga bari turandoo loo am bokkook nit ab xayta maalaka desal nga sa alal
mawrusi ñeel ki la war a doon waaye maa ngi lay laaj yaa lay taseeriya maa ab xaalakal maalu maa ngi lay laaj yow bi nga fa bàyyi alal ji ñu doon yow fa nga tëdd lu la alal ji bàyyi alqawmu baadaka fi xaalin tasurruhumu fa kayfa baaduhumu xaalat bikal xaal daarat bikal xaal mbaa yëg nga ne buñ la dencee ba dëjël la fi ñu lay dëjëlee lu dëj bi métti métti du ñàkk ñuy ree mbaa yëg nga ne bu subaa du tee nit ñi fanaanoo seen soxna yi mbaa yëg nga ne du tee kenn dem ngénte mbaa yëg nga ne ku waroon a céetal du ko fomm mbaa yëg nga ne ku waroon a déqi toolam du ko tey déqi ku war a xotti bu ñaw ko boo deeyee programme bi day wéy nit ñaa ngay bég du yow waxoo kon ku dee du tee àdduna dox waaw war ngaa góorgóorlu ba mbégte nit ñi ni muy kontaane yow fi nga tëdd sa mbégte di kontaan jigéen jëgg a gënoon a bëgg am na ku ko teg bët balaa yedd jaa jeex mu dugal ca kàll yaa layta shi'riya ma abqaalakal maal al qawmu ba'daka fi xaalin tasurruhumu fa kayfa ba'duhumu daarat bikal xaal ginnaaw yow biñ la dencee yow loo nekkee te ku ne yaa koy liggéeyal sax mu ne kon xam-xam bari alal baax na waaye am na lu ko yàq ñu ne lu ko yàq mu ne ëppale say bokk te doo leen dimbale ku la bañ yaa ko kere ñaareel ba ban la ñeenteel bi kon mu ne bari soppe baax na waaye am na lu ko yàq sëñ Cheikh dooma laaj lu yàq bari soppe ñàkk yëg ñi la sopp loo bari soppe boo leen faalewul bu yàggee dañuy rocceeku kenn par kenn da nga daan gestu ñu lay wër nga gestu gisatoo kenn da ngaa teel a yëg sa bopp nit bu la soppee nga yëg ko nga koy fayee waaye ku la sopp nga def ko mbaam bu yàggee mu dellu ci boppam Maam Alaaji Maalik nee na wal insaanu harisun fi ananiyati nafsihi lu nit dof bëgg boppam boo bëggale boppam mu ko yàlla na yonti yàlla daawuda mu ne ko labbayka yaa daawuda mu ne iza an'amtu alayka bi ni'matin fastaqbalha bi istikanatin atmamtuha lak yàlla bu ma la defalee lu ñëpp soxla yow daawuda ma taan la tegal la ko xam nga boo bëggee ma faye boo bëggee mu continuer to dootul dagg mu ne ko bu ci yegg sa bopp ne ma yàlla yow waaye bu ma la ko joxee nga naan gaa yi xamuñu bu yàggee ma rocc ko ñëpp xam nabi dafa kay ne woo leen ma Babacar ñu woo ko mu ne woo leen Omar ñu woo mu ne woo leen Ousmane ñu woo mu ne woo leen Ali ñëpp toog mu tëj bunt bi sallallahu alayhi wa sallam na Jibril dee fi ñëw léegi la fi jóge nee na yàllaa ko yónni ci man jox na ma benn message ma bëgg leen transmettre message mu ne ko lan la Jibril wax mu ne ko Jibril nee na yàlla nee na ku am na benn jikko ku ko jikkoo dem aljana ku ko jikkoo wóolu doo dem aljana ñu ne nabi gaaw yi ñu boobu jikko ban la mu ne yàlla nee na ku baax dem aljana ku bon doo dem aljana saaba yi na ko jërëjëf yaa rasulallah dinañ ci bàyyi xel mu ne déet day yomb toog leen ku baax dem aljana ku bon dem safara ngeen na jërëjëf mal biru luy baax balaa ngeen a jóg Babacar yaay premier ku may introsé Babacar Sadiq mu ne la bayka yaa rasulallah mal biru luy baax fa qaala Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu nabi da ngaa baax rek te bëgg koo waxtaanal waaye fal biru haqiqatan mahabbat baax mooy sopp ku la sopp baax na ku la soppul baax loo mën a julli mbaa nga natt asaka mbaa nga mën a woor soo bëggul yonent bi yàlla baaxul dëgg la de sallallahu alayhi wa sallam Maam Alaaji Maalik ku dëgër fit la xam-xam bi li muy bari leer gi ëpp doole waaye li leer gi bari fit wi ëpp doole ni mu xamee yonent bi li muy leeral su wóoru li muy wax du ko wax danaan gars yi dañ koy wét maay wax ak yow léegi la nga jàng classe ba mu yàgg nga ne xanaa góor gi da doon fanaan ak moom ci néeg Maodo nee na ñaari problème maa la koy wax tey yonent bi mu génnee àdduna ci toog xilaafaam Babacar te li war a tax mu war a toog ci xilaafa gi def waxit la day laaj dégg dooma laaj lu tax su dee xam-xam rawul ci saaba yi ali na ko raw ana madinatu ilmi walin baabuha ali na ko dégg kenn dégg su dee fit ëpp ci doole Omar a ko ëpp fit doog koo xeex junni yoon wa bi nabi aslama al faruq summa bihi kaana al xuruju li nahwi al masjid al haram keroog ba mu duggee ci lislaam Seydina Omar ibn al Xattaab dafa bari fit ba keroog di rasulullahi di gàddaay dana saaba yi kuy jógal guddi bu ngeen jógee bëccëg gaa yi toroxal leen dab leen rocceeku leen ñëw gaa yi rocceeku ba yegg si ci Omar mu bàyyi ba digg bëccëg 10h30 jërëjëf maam ab Seydina Omar ibn al Xattaab ba ngeen ma wax leen nu mu daan doxee doxinu guerrier la daan dox nii la daan doxee ku mu jub nga arrière mu daagu ba ngir dam mbagg fekk saxaat ba waa Màkka fi ñu toog mu ne yéene ne ku doti yonent bi ngeen dab ko maa ngi nii nabi laay seet ku bëgg bu subaa sa doom ñàkk bàyyi
mbaa bu subaa sa yaay ñàkk doom mbaa bu subaa sa jëkk sa doom ca jëkk a tënj na ma dab ci ginnaaw xur ñëpp sëgg na ko ñun kay bañoo bokkoo ci mu ne waxu leen dëgg yéen ñëpp 30 minutes ma duma leen Maodo ne sirran si waa Omarul Faaruqi Azam moom rek moo jóg di gëpp ci ñëpp a yolle kon bu dee fit moo ko ëpp Babacar su dee xam-xam Seydina dina ko ëpp su dee alal ak financé ci l'islam li ci Ousmane def defu ko ci ñu ne Alaaji Maalik maam Alaaji Maalik lu tax nag bi yonent bi jógee mu toog mu ne fi mu jaar ba nax leen ba yonent bi jógee fi mu toog premier xalifa koo ko laaj mu gat laaj ma ko man maamu Serigne Moustapha Niang ca tay ba ma leeral ñu ne Maodo bindal mu ne laqad faaqa bul way ashaaba nabi li ma lahu qaraarun min al qalbi naqi hasul laqad faaqa raw na laqad faaqa karwaase na laqad faaqa jiitu na ashaaba nabi al bi alu istiqraaq la bayul kenn ñëpp la dugal ashaabiyu man kullu man aasa ma annabi wa amana bima jaa bihi walaw bi laxsatin fa huwa sahabi Maodo ne bawuma kenn liir yéeg ku mos a dund ak rasulullah Seydina Omar ibn Seydina Abubakar toog na ci sa kaw ba toog ci xilaafa ñu ne Maodo fu mu ko jëlee mu ne limaa lahu min al qalbi naqi hasul xol baa set mu bëgg rasulullah ku ko fekk ci géewu yonent bi mu raw Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na al mahabbatu hiya aslu kulli shay'in mu ne fondement wu lu mu mën a doon cofeel mooy fondement wu lu mu mën a doon Sidi balaa nga koo xam ne cofeelay affaire bi nga fanaanoo ki néeg jigéen joo nogul day mel ni junni guddi da ngay ëlbëti di tourné da nga yàkkat di bët set ba nga bëtti jàkka waaye xam nga lu gën a neex ci àdduna fanaanoo koo nopp sëriñ si baal leen ma doo bëgg guddi gi jeex diggante xarit ak xarit cofeel bu amul du dem sëriñ ak taalibe bu cofeel amul du dem patron ak sa surga bu cofeel amul doo am lépp loo bëgg mu dem mu fondé ko ci cat mahabba Maam Alaaji Maalik ne Babacar li mu rayee gars yi mooy loo xam ne loo ko jëmbatee mu dem ñu ne lan mu ne al mahabba loolu sa maama ko lijjanti wax ma beneen ñaar bu mu lijjanti loolu de mosuma dégg ko bind Maam Alaaji Maalik de xam naa ne am na ñeenti doom yu góor yu mu fi bàyyi ak kenn ku jiitu ku nekk la yàlla booleel koo ne diw ku ci ne diw a gën waxoo dëgg da ngaa dugg ci famille jàmb sañ ngaa tànn ne li maam Basiiru njaboote sëñ Lamine ma gënal loolu kenn mënu ci dara kii ne man sëñ Mansour ma gënal moom laa tànn moo may jox weddi kii ne sëñ Moustapha kii ne sëñ Afe kii ne sëñ Alaaji waaye diw a gën ku ko wax ci famille jàmb bu tasee yow wala déet moom mu sañ koo wax ci yonent bi xam nga lu tax waxul xilaasu zahabi fii taarixi xayril arab daf ne xilaasu zahabi fii siirati xayril arab xam nga lan moo far tàqale ak siiratu wa taarix bari na sëriñ booy nettal taarixam soo nettalee siireem yet jóg maa la ko wax siira mooy li ci biir néeg ak ruq-ruqaan yi doo ba dara ku day ni rasulullah ngay nettali ba ñuy takk yaay ak ñan ñoo doon délégation ba koo ko waxal fii mu rocceet ñu wax ko yonent bi gars yi fottasu siira baa tax siira ko bay moo mën a jàng bu doon taarix rek daal maa ngi lay firil benn bayitu xilaas nga xam ne sa maama mën a jàng ma dellu siwaat fi ma toll woon ci bunt bi ñu doog a dugg ci xilaas ci makaarimul axlaaq sa maam dafa jàngale benn bëy Sidi bu ko way min kulli wasfin bu ko way hamidin haza afala tafdili rajaul baraya yawma musabi bu ko way ngir yàlla dama guddee bu ko way حميد حاز أفعال تفضيل الرجاء البرايا يوم شيخ سيد الحاج مالك من كل وصف حميد حاز أفعال تفضيل الرجاء min kulli wasfin sëñ Moussa déglu sama ak mën a jàng te muus te xam li muy wax
Baye Abdou balaa maa firi rek bayit bi damay laaj dëkk bii di Taïba ñaata nit a fi ne astaghfirullah damay laaj commune bi yëpp commune bi ñaata nit a fi ne ma doog a firi bayit bi bu ngeen ko xamul du ma ko firi nga ni wala ngeen laaj ma ko ma wax leen ko man tan firi Tiwaawan yëpp xam naa ñaata nit a fa ne Tiwaawan ba mu jeex Sénégal sax ba mu daj xam naa lim bi ñaata la sëñ Moussa Ba sa dëkku maam bi ñeenti nit rek a fi ne nit ku rafet lool ba boo ko gisee sopp waaye baax a baax ba boo jaxasoog moom fàtte taar ba ndax mbaax nee ma benn ak nit ku rafet lool ba boo ko gisee sopp ko bon ba boo dëkkeeg moom fàtte taar ba ndax mbon ga nee ma ñaar ak nit ku ñaawaloo ñaaw ba mel ni man baax a baax ba boo dëkkeeg moom fàtte ñaawaay ba ndax mbaax nee ma ñett ak nit ku ñaaw ba raw ma bon ba boo dëkkeeg moom fàtte ñaawaay ba ndax mbon nga dëkk boo dem ñëwee fa yeew maay wax ak yow Maodo ne su ma ne min kulli xalqin damay daanu bu boobaa damay tudd jikko ja ba taar ba damay tudd taar ba jikko ja su ma ne min kulli xuluqin damay juum jikko ja laay tudd bàyyi taar ba waaye bu ma ne min kulli wasfin fastamalat bi xusnul xuluqi wa xusnul xalq mu utilité wasf bàyyi xalq bàyyi xuluq déggu leen li may wax moo mën a jàng te xam li muy wax min kulli wasfin min al juudi wa min kulli wasfin fi tawaadu'i wa min kulli wasfin fi l qanaati wa min kulli wasfin fi l karaamati wa min kulli wasfin fi l majaadati rajaa'ul baraaya yawma mustaami asa abala taf mu yóbbaale yëpp moo mën a jàng te xam li muy wax bu noon xalq rek daal taar ba lay tudd bàyyi jikko ja bu ne xulq day daal mu ne Alaaji Malik na min kulli wasfin lépp luy taar nit di ko tiitaroo bët bu rafet nopp bu rafet tànk bu rafet ndong bu rafet jë bu rafet sikkin bu rafet bëñ yu rafet tuñ yu rafet teen bu rafet mu yóbbaale xalq mu del na wàcc woyof jub maandu bëgg ñaboot ñeme départ mu yóbbaale xulux mu ne rajaul baraya yowma mustahami haza taf afala tafay taf di koo ko tëkk leen ci xam-xam da koy li muy wax da koy natt ba xam ni mu koy waxee mu dellu rek la beneen problème ne siir na bi laay waxtaane moo tax ma sañ a wax li may wax ñu ne mu ne doomu yonent bi yëpp xam naa leen waaye li ma leen di xam-xam dama leen di baax waaye yéen waa tey ba ñu ne mu ne dama leen di wax ka ca gën a baax loolu mos nga koo dégg yëral téere yi sëñ Moussa sa maam moo mën a jàng ah sëriñ bi ñan nee naa la kërug jàmbur nga dugg na diwa ca gën ku ko def mën ngaa tooñ Maam Alaaji Maalik dugg kër yonent bi wax ko te tooñul siida baa ko may ak am ndigal ci li mu wax ñu ne Maodo lu yonent bi jur ku ci gën mu ne wa Fatima ummu kalsum fa xayru banaati ñu ne ko gàtt nga Fatima ak ummu kalsum nga indi ñoom ñaar ku gën a baax si Maalik gàtt nga mu ne dangaa yàkkamte gagum ba tuulu lahaa zaydun min asada waaye zikkar leen waaye ñëw leen jox ko ñëw leen jox ko jox leen ko waay jërëjëf jërëjëf Aziz ñëw leen ci moom waay ñëw leen ci moom jërëjëf moom sunu sëriñ la ñaari yoon moom mii di wéy Cheikh El Hadj Abdou Daba lañ ko tuddee kon mooy sunu sëriñ ci tur wi ñaareel ba Pape Sëñ bi Abdou nee na lu ma am Fuuta rek maama ma tax góor gi Assane Mbaye li may wax nag bu leen ko nettali neen damaa dem toolu Assane Mbaye di sàcc banque mu doxee ma ginnaaw xàmmewu ma yéen ba ca kaw dóor ci suuf dóor ba dóor yoo xam ne
ba ñu naan dee naag deewu waaw sëriñ moo ñu koy nettali mu ne tool Pape Assane Baye la doon sàcc ba mu ne bi ñu dàqee ba ñu dem ñu ne Assane Baye xam nga xale bu xees bi nga doon dóor ñu ne ko mooy sëñ Babacar wala jàmm mu daanu ci suuf xëm ne yàqu naa dee naa c'est fini sama àdduna yàqu na sama goro maa ngi lay ziar sama goro te kat bu may pare bu ma koy laajaat 2000 yi 10 000 lay doon ñu wax ko maam Abdou ne ko Assane Baye ngay jooy yéen doo jooy ñu ne sëñ Baye duggoon ci toolam mu dóor ko ba mu tëdd ci suuf te xàmmewu ko ñu wax ko mu daanu xam maam Abdou ne nekk ci toolu jàmbur yi di sàcc te kenn du ko wax takkal leen ma bagage am mu dem Fuuta mu jeex mag ñi ne ko dafay wéet mu ne kon na ko Cheikh Tidiane gunge mu ne kon lu ma jëlee Fuuta dóoru Assane Mbaye ma dóoru woon du ma dem moo tax bu ne laay laa ma ne ko laay ba mu saf yaa ko moom Maodo ne wa fatimun sayyidatuna fatimatu fa xayru banaatihi moo gën ci doom bu yonent bi lu tax waxul fa xayru abnaa'ihi mu ne banaat indi jigéen ñi bàyyi góor ñi xam nga lu tax góor ñi dund ñu masooru ku masooru kenn du ko nattale ci mbaax dara waru ko mu tudd ñi dund te masoor bàyyi ñu dundul banaat bi yóbbaale ba nii ndax ba nii ni màggul moo mën a jàng te xam li muy wax mu ne batuulu lu tax mu utiliser baatu batuul jigéen ñi man ngeen a saraxe rafet ngeen man ngeen a sañse seeni cuub rafet na seeni kol rafet na waaye du ngeen ma laaj lu tax taar piir ci àdduna Fatimatu bi mbay si la mooy jigéen ju mos ta ëbbali Fatima mos ta ëbbali amul baqata amul yuut amul taflit weñ du ko biiw yoo du ko matt bu ñaqee parfum mooy toq bu tuuree ndox parfum lay xeeñ mos ta gis régal Fatima bu amee doom du am meret karaw gaagee daanu ci ginnaaw du ko peñe du ko liis du ko peñ du ko diw te fu mu toll koo kay jongama ku dul moom da ngay mottali ay boroomi pièce détachée laa fi gis taf fee duy fii roof fële pièce détachée bu ko monté boo ne bébé la ñu ne la du bébé fekke bébé la woon daa puudaru di niroog chinois waaye yàq naa sama sarax yi tey rek laay dee góor ñi dugal ngeen ma rek ci li ma xamul moo tax moo dana batuulu utiliser baatu batuul dama lay bëgg wax ne xilaas moo bu mu utiliser am na lu tax al batuulu mooy ci dagg ci lépp lu tax set wecc mu ne batuulu lahaa zaydun lahaa ñeel na ko ci mbaax goo xam ne moo ko ëppale Ummu Kalsoom mina sadami ci gën a sopp baayam sëñ Lamin mi moo ñu ko jàngal ca daara ja xoola wa anna ranna laynul qabbu yaxduruhu junuduhu wa waradidun min as-sadami wa fatimun Ummu Kalsoom fa xayru banaatihi batulun lahaa saydun min as-sadami siin del miim andi na ko lu mat 5 fois ci xilaas bi te benn bokkul ak morom wa huwa moom iblis radidun ma ngay lox min as-sadami ngir njàqare foofa xosnu lay fi lahaa aji nekk la di ko ñeel Fatima Zeydun ak dollent ci baax lu tax mu ne mina sadami moo gën a bëgg baayam te gën a xër ci moom te nit yàlla ku la ko gën a bëgg moo la ëpp ay waay bu leen ma yàqal gàmmu gi ngir yàlla bàyyi leen ma gàmmu bët seet na nabiyun ata bil huda wal karam jërëjëf ndongo 4h40 te dugguma ci xilaas bi maa ngi tàngal yaram mi ngeen ne du ngeen ma baax jërëjëf soxna si da ngay nuyoo rek ma dellu bokk ci makaarimul axlaaq ñu dem ci xilaas ma dellu yonent bi ne Babacar mu ne mal birru foofu laa toll woon Babacar ne al birru haqiqatan mahabbatuka xam nga lu ko nabi toon da ngaa baax waaye fa inna mahabbati juz'un min al birr mu ne ko baax bëgg ma mu ne ko xaaj la ci mbaax des woo leen Omar mu ne Jibril ne ku baax demal jana yow mal birru luy baax fa qaala sayyidina Omar ibn al-Khattab al birru haqiqatan al jihadu fi sabilillah
mbaax mooy ñu rocci jaas yi xeexal lislaam ku nangu ñu ànd ak moom ku bañ ñu duma la duñ ko négocier nabi na ko da ngaa xër waaye wa inna zalika juz'un min al bir woo leen Ousmane mu ne labbayka mal birru fa qaala Ousmane ibnu Affan ne al birru haqiqatan infaqu malika fi sabilillahi wa fi ixwani mbaax mooy dépenser sa alal ci yoonu yàlla te mbokk mu ëppale dimbale ko te yàlla tax te kenn du ko yëg mu ne ko da ngaa wax nga dëgg waaye wa inna zalika juz'un min al bir aliyun mal birru mal aliyun mal birru fa qaala aliyun mu ne al birru haqiqatan az-zuhdu ani dunya mooy dañuy dëddu àdduna dëgmal yàlla waaye mënoo baax te gën a bëgg ñëpp àdduna mu ne ko wax nga dëgg waaye wa inna zalika juz'un min al bir mu ne ko yow lul biir ya rasulallah mu ne al birru haqiqatan husnul xuluq mbaax mooy rafet jikko sëñ Mansour maa ngi lay wax léegi téere ba ma ko doon liiree mu ne luy rafet jikko nee na rafet jikko mooy nga def ñeent ba ñeent muy 8 nga doog a rafet jikko benn boo ci bàyyi yaa gaayee yem ma doog a dugg ci xilaas lan mooy rafet jikko mu ne ba ci jeetu mooy sidqul lisaani góor-góorlu ba lu wax neex-neex looy wax muy dëgg waaye boo xam ne bu neexee rek nga yokk te kat mbay si la tey laa lay nett tey laa lay waxal nettalikat boo ko bëggee xàmme wax ku dul wax du dëgg xàmmee woo ko ci mboolo boo bëggee xàmmee ku dul wax dëgg mbaa koo xam ne lu mu dégg nettali koo gis balaa wax tuñ yay raf moytu lu mu dégg mu dem de borom tuñ yi raf moytu lu mu la wax du dëgg ñaareel bi ban la mu ne ihtimaalul asaraati ani sufaa'i ngay gàddu lor yi jóge ci nit ñi matadi di la tooj di la seedeel lu lu dëgg di la xool bëtug coxoor nga xam ko di maslaa ak ñoom ñu ngi dund ci jamono boo xam ne kuy def lu la nit def nga fayan toog ku dëkkee tooñ doo mucc waaye ku dëkkee fayu doo noppal liñ lay tooñ yëpp ku ko fayu taal bi ci tegu ban la yaa rasulallahi mu ne wa baslul maarufi ila man araftahu wa man la taar nga jël teraanga di ko jëmee ci koo xam ak ku la xam ku la fonk ku la fonk soxna maam Faama tey laay mayee téere boo xam ne ñaari téere rek laay maye téere boo xam ne ku ko takk dugg aljana ku ko takk gudd fan ñaari téere laa ciy maye yoo xam ne ku ci takk benn danga fi yàgg lool wala ma bako xam nga première téere bi nga xam ne ku ko takk gudd fan mooy la mooy koo xam ne fu mu toll di teral noonu kuy teral sab noonu da nga fi yàgg laaj ma ñaareel mooy ku dul jàpp mer koo xam ne loo ko mën a def mu wanaasu ko tey kaf déree waaye foo fekk koo xam ne ñaari baat mu guuxi lex bët yi xonq cooy mu naan li nga ma def boo ma ko defatee lu waa faale raxasoo maa koy naan soo ko naanee raxasit ngay naan boo moytu léegi ñu jag-jagee lu yóbbu la mer mu bari day waral gaaw a dee maay wax ak yow Sëriñ Habib Diop waaja daan ñëw ne yonent bi dénk ma nabi na ko laa tax dab ca suba ko mu ñëw ne ko dénk ma mu ne laa tax dab ginnaaw suba mu ñëw ne dénk ma nabi na ko laa tax dab mu dee yegg seen naal ne ko yéen seen waa ji xanaa laa tax dab la xam barki démb laa tax dab wala ku ko wax ne man am mer laa fi ne démb laa tax dab tey laa tax dab mu ne ko déet nañ dellu ci moom nga wax ko ko mu ñëw toog ci kanam nabi ne ko waxal li nga waxoon mu ne man de sang bi damaa jaaxal barki démb nga ne ma bul mer démb bu ma bul mer tey bul mer ma foog ne yow xanaa yow loolu rek nga xam wala dangaa foog ne man dama fee nekkee mer rek nabi ne ko déedéet utiitu jawaami'ul kalim baat bu ma la wax ay maanaa la dégg première bi dama la ne laa tax dab wa alayka bi suratil ghadab del moytu gaaw a mer bu ñaareel bi ma ne la wa iyaaka bi atiqaadil ghadab bi boo meree bu ko téye bu ñetteel man la wa iyaaka bi tafauli baadal ghadab bi lu la nit def boo meree bul fayantoo laa tax dab bul gaaw a mer laa tax dab bul téye mer laa tax dab boo meree bul fay mooy sang te mën a jàng mu ne Seydina Ousmane Seydina Ali lan mooy baax mu ne baax mooy dëddu nabi na déedéet loolu du baax mooy rafet jikko ñu ne luy rafet jikko mu ne première bi mooy dëddu ñaareel ba ban la yaa rasulallahi mu ne ngay def teraanga di ko jëmee ci ku la bëgg ak ku la bëgg ñetteel ba ban la yaa rasulallahi mu ne ngay gàddu lor yi ñeenteel bu ban la mu ne wa kaful aza anil jiraani koo dëkkal bañ koo moo mën a jàngal ñeent yi nee na ku ko jikkoo am nga makaarimul axlaaq ñu ne ko ñeent yi nga xam ne ku ko moytuwul nag amoo makaarimul axlaaq ñeent ngay moytu sëñ Habib doog am makaarimul axlaaq ñeent yooyu yàlla mu ne ifsa useni gor soo xam ne loo dégg mu def
balaa ngaa kontaan ak ñëw ne waaw yéen nga gars yi temps yi li ñu wax dakat kenn du gars yi mooy gars yi sëñ Alaaj boo koy laaj ana gars yi xamu ko moom mooy gars yi moom ak bon mu ne wa xiibatul ahraari ku bëgg a rafet jikko doy moytu booy deel moytu foo toog yàq fa der kuy def foo toogee fa derub jàmm mënoo am jikko ju rafet ak bon mu ne wa tarkul xanaati ñàkk a doylu adamul xanaati kon ñàkk a doylu day wax doo am jikko ju rafet nettali naa ko barki démb wala démb waaja daa ñëw ne Seydina Muusa dégg naa yow yàlla may na loo ñaan mu nangu mu ne keroog ba ma tuddee ak kalimulaay ba léegi ñaanuma ko lu ma may mu ne man dama am soxla luy sa soxla mu ne dama bëgg di am ba am lu dul jeex mu ne ko ba doom di nga ko attal mu ne waaw mu ne tàllal mu ne nganam na tëf mu ne ko Moussa dana nangu mu ne waaw mu ne ko man de loo jàng jaaxal na ndax gaaw na lool fi may tàllalee fi ngay taf li benn mu ne ko teewul nangu na mu ne nangu na mu ne waaw mu ne ko sooy génn di ci xam dara sëñ Moussa baa ngi nii ci suba ba léegi nit ñaa ngi koy rang sëñ Mansour a ngi nii bu ñëwee day tàllal mu ne ëf nga raay wala mu ne tëf nga raay maa ngi nii ngeen jox ma rajo bi may wax ngeen may jox xaalis ku ma ci tafli nga ne ma sawaay mu ngi bëgg ëpp nag ngeen di rang ñi leen di tafli ngeen di kontaan te ku ma tafli nga mer am ngeen ne tafli waaye ñii tafli duñu benn wala waxuma dëgg rang fii ba Tiwaawan wala ba tay ba ñu lay taf nit fekk la dëkk tafli la nga dóor ko kur fay xanaa tafli du tafli benn la waaye ñii tafli duñu benn maam Alaaji Mansour dafa génn kër maam Alimatu Si dugg ci oto bi chauffeur bi taal benn waaye na dëreet na ko marabu may ma maam Mansour ne lu xew mu ne ko dama doon xeex ak nit dóor ko toj bëñ dama bëñ mu porté ma plainte tey la dimanche ginnaaw suba kaso laa jëm te yow laa yaakaar yaa ma jox wér mu ne tàllal mu ne ko ëf na chauffeur bi demal mu ne dem sëñ bool déggoo li ma wax tey la dimanche di altine suba nga di ma taf yow sax loo jàng maam Mansour ne da nga xam ki la tafli nu mu toll ci yàlla ak yàlla bën bët lay xool tafli tam demal waay kii damaa tardé waa ji na ko balaa ngaa dem ma wax la suñ ma tëjee dootuma la gëm buñ ma tëjul it banaa Mamoun Sow ne ko kon de doo ma ba mu ñëw taxaw tribunal Thiès ñuy àtte ñuy tëj ñuy renvoyé ba séance bi jeex juge bi ne woo leen borom bu mu vert mi sa waay loo fii def ne dañ maa woon ku la woo kaay bu ma fontoo gis naa la ci suba ba léegi yaa ngi defar rang soo mënee bis bu ne ngay ñëw di ma defar rang fii daa désordonné nga wax lu ma lay fay par weer ma lay fay soo mënul nga génn mbaa ma tëj la mu ne nangu naa mu ne signal fii bu subaa teel la xëy mu jub Mamoun Sow mu ne ko doomu raam noo defar sama tafli ngay xaar ku la tëj kaso nga dem ñu embauché la xam nga ne ki la tafli yàlla rus na ko Mansour Malik wala bayadini Alaaji Mansour Mawdoy baaya wal bayadini Mansour Malik wal bayadini Alaaji Mansour Mawdoy baaya wal Alaaji Mansour lawlaaka nabki hatta walidakum ya amilan kallana kullal amaki Mansour tahta jalalati sabran qalbukum salima waaw ya mujibal khawfi sadin wal diflani أعني بنجلة شيخ القوم مالكنا نفي الله تغلى بشياطين Mansour tahta jalalati sabran qalbukum salima واو يا مجيب الخوف سود Alaaji Mansour nabi jalati khalla Mansour nabi jalati khalla bi shayatin imaman bu keregee yëkkunu di nga fekk Alaaji Mansour imaman mu jiitu leen ci kan fil wara bul firee mbindee fi ndax ñëpp fokkuñ fil wara ci mboolem góoru yàlla yi wal wara te boobu góoru yàlla yi doon rawanteeg moom wara alwara ña nga ca ginnaaw ña nekk ca ginnaaw Alaaji Mansour inni halaftu bi rabbil bayti wa turi inni naka man da baax Malick halaftu
maa ngi gëñ bi rabbil bayti ci yàlla mi nga xam ne mooy borom néeg bi wa tuuri ما إن رأيت maa in raaytu musuma gis فتى فينا كمنصوري fatan ascam soo xam ne fii naa nekk na ci sunu famille wala sunu tariqa wala sunuy mbokk koo xam ne mel na ni alxaaji Mouhamadul Mansour Cheikhul Qawm نجل الإمام الأمام الحاج مالك من ñu ne alaaji Mansour yi dañoo bari ñu tudd Mansour te dem Màkka bari nañ koy wax mu ne doomu kilifa gu baax gi imam ba kan la mu ne imam booba di Cheikh Alxaaji Malik benn doom la am bu tudd Mansour kooka laa ne gisuma ko mel ni moom ci sunu mbokk yi شيخ المشايخ muy alaaji Malik mu ne Cheikh il Masaayix koo koy sëriñu sëriñ نحرير ابن الحرير maa ngi dugg ci xilaasu zaab fii siirati xayril arab bu maam alaaji Malik si ñeent bayit laay firi wala ñett jox sëriñ bi mu ñaan يبقى نبيك معدودا من اليتم وقال الأملاك رب الخلق سيدنا يبقى نبيك معدودا من اليتم مولانا نوابر ثم عدوان الكذا الحسد رستان دون تمال عدلاتنا قال الأملاك رب خلق سيدنا يبقى نبيك معدودا من اليتم مولانا وعامل ثم عدوان الكذا أسد رزان دودان تم عدلاتنا قال الأملاك رب الخلق سيدنا مولانا يبقى نبيك معدودا من اليتم ما يبرم اللي سجل لك اللي سجل سبت السبار تاكوسان أنا كنت بقدر بخمالي في جنبك سرين بابكر يكتل الله يكتل الله اللي سجل لك الله دي مالي جانغو برينا أي مودا مالي جانغو برا برا سول بدرقل تنغي باي بابكر مجي عبد way ko kulur subakul khali way ni janti wala nagam do bo bidanti wanda khayna no khay bo bidanti wanda khayna mawda bo bidanti wanda khayna hawa fuñu bo bidanti wanda khayna sanir na law bo bidanti wanda khayna ay bo bidanti wanda khayna ay bo bidanti wanda khayna yengalo di lanjaraga yengalo di lanjaraga yengalo di lanjaraga yengalo di lanjaraga yow firil sani alin jaaj yaa nu koy firil Serigne Mbaye Sy Abdou yaa nu koy firil di ko firi ay waay dem di si julli ak ñoom dem di julli suba tisbaar takkusaan timis gee fajar barakallah jëlal toog leen wa qaala lamlaaku toog leen ci rabbal xalqi sayyidana yabqa nabiyuka
maadudan min al yutumi sëñ Moustapha bët set na benn boobu laay firi sëñ Lamine Kane sama walaaji maal dafa dangereux xilaasu saab yenn saa yi day wax ak yow fekk lu paase la lay rappelé ci biir téere bi léeg-léeg mu wax ak yow benn bayit fekk lu muy waaye nettali la lay bàyyiloo xel bu ca yegsee mu yomb ci yow bayit bii la daf ci boole ñaar dafa am lu mu lay fàttali lu mu la waxoon am la lu mu lay bëgg a wax bëgg nga bàyyi ci sa xel balaa yegsi tëbu rek na waxaalalam laa ko xam nga lu mu lay fàttali xadaa bi abwaa abdullahi boo lay loolu la lay nettali mu ne abdullahi génn na àdduna kañ mu ne xiine mada shahraani lil amli haza ashurul kalimi yaa ngi dégg yonente bi ci biiru yaayam ñaari weer téere yi ne nañ ci la abdullahi mi way juram génn àdduna maa ngi am liggéey bu may jéem ci xilaas bu paree ma wan ko sëñ Lamine liggéey bi kan ni ma koy defee mooy ku yonent bi ci seyajumaa tudd ci xilaas ñaata yoon la la tudd ak tur yu wuute yi léeg-léeg mu tudd Seydina Alioune du wax Alioune dafa am nu mu koy tuddee lam yabqa maahu si wa siddiqu bu waxee loolu Babacar la am na foo xam ne mu ngi tuddee Alioune alxudum yaa ngi dégg wax ñaata yoon la ci tudd baayam ñaata yoon la ci tudd yaayam maa ngi koy cité bu paree ma jox ko sëriñ bi mu defaral ma ko ndax yooyu dafa jara bàyyi xel dafa am sew-sew yum ci indi Maodo bëgg la am lum la wax ne la bàyyi yonent bi muy génn àdduna yaayu yonent bi mu ngi am bi nabi ba am ñaari weer am na ñu ne ñett mu ne haza asrul kalimi li ma wax a gën a wér boo déggee leneen sànni ko wérul li a wér léegi-léegi mu wax la ñaari wax maandu ca waaye léegi-léegi mu wax la ñaari wax insister pour wax la bee dama koy nettali waaye bii a gën a wér du la ko wax direct waaye ca na muy waxee ngay dégg li muy wax te dina ñëw ci biir téere bi dinaa la ci jox benn léegi looloo andi waxaalalam laa ko xam nga ñaareel bi ban la waama arbaatin boobu waxagu ko bee da koo wax di la ko fàttali moo andi waxaalalam laa ko waaye waama ar 10 heures Khadija nelaw yàlla na ko loolu de laa la defal tey nag ñu seet foo jëm xam nga lu mu bëgg a sàmm wa rabbuhu awnuhu kaafihi fil iman te booba fekk na Khadija defal ko loo xam ne keroog biñ ko dénkee waa Makka gépp dañoo yëg hey yaay bii sëy ñetti fan déglu leen fiñ ko takkee fi muy tase sëy boo xam ne bàyyi ba dañ koo jox sàngara mu naan ñu nax ko ne ko yaa si ñëwoon fii yaay déglu leen lu tax ngeen ne day tas mu ne ñaar a tax ndaw si lim yor ci alal ku ne bëgg na ko di moroomam mu bañ waa ji yorul ñaari dërëm mu ñëw takk ko waajee ko ndax taaram bëgg lekk alalam ndax moom ñi bëgg ñu takk ko bari nañ xale yi tuuti ku la magee fukki at ak juróom nga ciy dugg alal ji buy jeex mu koy ba fii ku def ñu wax ku deful ñu wax waaye du ngeen ma laaj Xadija lu mu def bi mu ko déggee dafa ne benn jaam recensel ma lu ma am ci alal am nga nangami junniy bëy am nga nangami junniy xar sa takkaay armoire ba mu fees nangami musóor nangami dàll nangami tool nangami ba mu bari mu ne lépp maa moom mu ne ak yow mi lim yaa maa la moomaale mu ne ak say morom mu ne gurgural ñëpp ñu dem ca mag ñanee rasulaay day lekk sama alal ta fase ma ñu taxaw ci buntu kaar bi mu ne limal jaam bi lim mu ne lépp yëpp maa moom mu ne ak yow mu ne lépp hadiyatan li rasulaay comme naqadi deyal moo tax Maodo ne aqaama sax na ci ma xamsan wa isroona aman xam nga lu mu jeexalee bayit ba axsanal xiyam 25 ans la ñu sëy lu jigéen du defal jëkkëram bu dee benn Xadija defal na ko rasulullaay fukk axsan la wax waxul xusnul xiyam axsanal xiyam lu gën a rafet ci lu jëkkër gu nit di ko defal jëkkëram sayyidatuna Xadija servir na ko rasulillaay moo tax turam du fay ba ilaa yawmi diin kon maa ngi daaneel sama kàddu bët set na su ma ko toppee du jeex bëggoon naa firi juróom-ñaari bayit ba juróom-ñett defe naa ne juróom-ñeenti bayit laa jëloon pour firi ko waaye bët set na damaa yéex a jot ci rajo bi waaye sëriñ jàng yi moom neexul wëy yi neex na waaye piri mi neexul
li tax prix mi neexul maa leen koy wax prix mi juróom benn ko yàq benn bi mooy kii wax àlliwa ji guddul